mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations dabay bu chéri Arma moo doon def foire bi foire ba daal di neex lool waaye nee naa la liggéey boo gis rek day am ñoo xamante ne dañ ciy rax muy ñan géwél yeeg lawbe yi bu ngeen jugee def seen garambu bu saytaane mu sooru fimiste kolu rambaaj dem di déstabiliser kuy liggéey yow yàqeti mu laanaa dabaay muy jaay lan ngeen fay wut di woyaan kuy jaay di wut lu mu suturloo sénégalais yi bàyyi leen baadooloo nag nit kuy liggéey nga war kaa appuyer jàppale ko jàpp ci liggéey bi mu dem ci kanam waaye doo ko def ngeen dem fa di woyaan dem leen jaayi ay fer wala ngeen jaayi ay bin géwél yi bugguma leen wax lu leen metti ndax man Wally Seck géwél la te dama ko bëgg bàyyi leen seen baadoolo gi ngeen nekkee kuy jaay ubbi foiram di jaay ngeen dem di ko déstabiliser naan da ngeen di woyaan ana di jaay ak woyaan loolu day ngénte wala mariage bàyyi leen seen baadoolo gi ngeen nekkee tamit bu nit ñi waxee ngeen naan dañoo réew ak dañoo ñàkk kersa kenn ñàkku fi kersa kenn réewul seen yi ngeen war a bàyyi te dem liggéeyi ñaanaatu góor du ko def dégg ngeen de ñun ñii di leen may sax dañoo rusa dem ñaani rek waaye am nañu soxla ni yéen ñëpp am soxla tamit Sénégal ñëpp am soxla bàyyi leen seen ñaanaatu gi dëkk bi dafa metti kuy liggéey nga war a dem jàppale ko ci liggéeyam ngentewul mariage wul anniversaire wul jaay di liggéey foire lu mu suturloo ngeen dem fay woyaan fu ngeen ko teg et Sénégal méttee naa dundee de ala kama sala na xira atuy sa sabali bref Sénégal ngay nekk di góorgóorlu amas tuut doo tekkee gum de ñu lay liggéey ngay liggéey ñu lay liggéey ci sa biir liggéey nga wax leen ci dara lu leen metti amuñu benn xalaat jël jàngat ci li nga leen wax sax mais dañuy dem ci sëriñ di la liggéey fu ngeen ko teg may leen nit ñi jàmm jéem leen a avancé ni nit ñi ñaanaatu gi ngeen di bàyyi ak ràllu geeg raagu gi ràllu nag ak raagu dalay taxa doon fimisteeg ràmbaaj parce que booy raagu nit ak di ko ràllu dina tax nga dem duul fa wax joo fa warta wax am leen dignité ak personnalité gëm leen seen bopp ki nga dem di ko ñaan boo defee ni moom dangay tekki lu ngeen di ñaanaatu lu ngeen di ràlloo ka raagu ak di maral nit ñi seen taat bàyyi leen seen jikko yu bon yu sew yi ngeen nekkee kuy liggéey di dem ngeen na du dem di gori tànkam di ko déstabiliser gis nga sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laanaa sax waru ko woon a am doy na waar